alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di am mbégte ak cofeel ak bànneex gu tedd dellu siwaat ci seen deuxième numéro bu invité du jour ci émission yu am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy amal njàngatu bis bi jàkkaarloo ak membre association taxawu ñu wéradi fas yéene waxtaan ak ñoom liy leer ci biir ak li nekk ci biti ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy wàcc sur le terrain di dajeek malade mental yi di leen sauver di leen dimbali. tey nag émission bi day am solo tey day alaat dawme ndax ki nga xamante ni moom la ñu dalal yaakaar naa képp kuy ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi bëggoon nga ñu dalal ki nga xamante ni mooy Baye Woury Ba. waxam bariwul waaye jëfam ëpp ko doole lool bu nekkee ci terrain bi day mel ni gaynde ndax lan liggéey bi rek liggéeyal yàlla rek moo tax moom Baye Woury mi toog am na tout tànk waaye gis nga liggéey bi yàlla bee tax mu dénk ko waajuram wu tedd woowee am na li nga xamante ni moom moo di lu ko war ci biir këram ak i mbokkam naam jàmbaar la boole na ko liggéeyu boppam waaye jël liggéeyub yàlla bi jël ko féetale ko boppam moom Baye Woury Ba liggéeyu association ànd taxawu ñu wéradi moo tax ñu jëlee ko ci place bi nga xamante ni fa la doon liggéeyee di fa suturloo di fa jëlee lu mu yóbbu seen kër waaye mu ni liggéeyal yàlla bi képp ku ma ko nar a xañ lépp loo yor ma bàyyi kook yow Baye Woury ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dal ci plateau bu am solo bile ànd taxawu ñu wéradi TV di la dalal jàmm di la wax ni Baye Woury mën nga nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy suivre ànd taxawu ñu wéradi TV. alhamdulilahi rabil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di màggal kulluhum rek képp kuy ami internet ànd taxaw ñu wéradi TV ñu ngi lay fekk fa nga nekk di la jox loxo naan la asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw Baye Pape di am mbégte ak contentement ci dalal bi nga ma dalal fii ci plateau bi waaw di ci kontaan bu baax a baax daal. jaajëf Baye Woury dugg si bi am na solo ndax plateau bi ñu la dalal. gan gu jëkk gi Pape Niang la woon mu jàkkaarloo ak yéen waaye tey Pape Niang nekk journaliste bi nga xamante ni moo war a jàkkaarloo ak Baye Woury Ba Baye Woury Ba liggéeyub yàlla bi kañ nga ci bokk bi nga ci bokk ak léegi ñaata at la def Baye Woury. waaw liggéey bi daanaka bi nga ko sosee bu mu def ay weer rek daanaka ci laa ci bokk daanaka bu matee ñetti at wala bu ko manqué li ciy manqué du bari. waaw te bi ma ci bokkee tamit ba léegi musuma cee teggi sama tànk jamono bu nekk rek maa ngi ci waaw. jaajëf Baye Woury bëggoon nañoo xam ana nanu nga def ba bokk ci association taxawu ñu wéradi ndax Baye Woury Ba dafa am mbokk boo xamante ni dafa am feebaru xel ndax Baye Woury Ba dafa bàyyi woon xel ñi am feebaru xel Baye Woury Ba nan nga def ba bokk ci association an taxawu ñu wéradi Baye Woury. waaw. liggéey bi dama ko gis mu nekk lu ma neex te avant loolu man dama doon bàyyi xel ñi nga xamante ne nii dañoo àndut ak seen xel parce que dafa am lu doy waar lu ma mës a arrivé dëkk bi ñuy wax Sandiara boobu maa ngi Mbour nekk Mbour Nianing buntu kër Manka Bouré di leen nuyu de passage yoroon fa place doon fa defar ay dàll aar chaque luuma Sandiara dama doon defar samay dàll dem luuma jaay bu jeexee ma gont si waat dugg Mbour. am bés ma dem ci luuma bi taw ba foofu yëpp taa kenn lalul kenn jaayul te bi may dem amoon yaakaar moo taxoon ma yóbbu paasu ale kese mais ma dem ba 18h mënumaa jaay benn peeru dàll dem naa bay wanteer benn peeru dàll 750 pour paas ñëw Mbuur mu tëma ni ma taxawee noonu ci arrêt bi jaaxle benn malade mental fekk ma fa xam naa ko nag mi ngi dëkk Géejawaay ñu ngi koy wax Patrick bi ma gisee ma taxaw dafa ñëw rek laxasuma yëre yee ngi tooy xepp tànk yee ngi néewi naan ma géejawaay ma naan ko Patrick loo fiy wut lu ma ko wax mu ne ma géejawaay ma xam ne kii sonn na ma xool tànk yi néewi daal ma xam ne kii dafa dox ba fii ma gën a jaaxle nag ndax gis naa sama mbokk xam naa ni ñëw dëkk géejawaay te duma ko fi bàyyi yoruma paas nag mais xam naa ni kii duma ko fi bàyyi ni ma taxawee noonu jaaxle ne ko Patrick xaar ma ñëw mu mel ni yàlla moo ma womat déplacé fi ma taxaw te man aw ma woon soxla ci fi may dem ma dox jàdd si benn njaga jaay damaa jàdd rek fekk lu tolloog ay 18000 tege
tooyul te foofu yëpp a ngi taa te li ma ci gën a yéem mooy xaalis bi tooyul ma ne allahu akbar sëgg for xaalis bi léegi nag am nañ paas sunu problème mooy oto bu ñu yóbbu ndax malade mental la oto bu taxaw su ma la expliqué ne man ak kii ñoo war a dem Mbuur dama ko war a dugal oto boo leen buñ ko xoolee muy malade mental rek dañ ma naan non non ba benn oto ñëw taxaw tombeek benn maire toogee ci bunt bi dégg ma mooy expliquer emprunté bi commencé di bañ maire bi tamit dugal ci kàddoom ñu waxtaan ak emprunté bi baab ko naan ko jàppee ko comme sa bopp jaamu yàlla la di ko ci wax ba emprunté bi mujjee nangu nee na ma day dugg mais du toog ci maay ci suuf lay toog ma ne ko amul benn problème ñu dugg ci suuf gi xat ma toog uuf ko ba Mbuur ñu ñëw garage Mbuur ma dugal ko oto expliquer emprunté bi fi mu koy wàccee moom bu xasee egg Pikine rek day yóbbu boppam Géejawaay ma jox ko xaalis ñu seddoo xaalis maam moom ak emprunté bi ku nekk dem ma ñëw loolu gën na ma marqué bi ma gisee liggéey yàlla bi li tax ma gën see dugg damaa gis liggéey bi rek li ma romboon ñëwaat ci man mu mel ni maa ngi soog a dajeek Patrick ma gën a am sawarte ki bokk ci liggéey bi te yàlla rek tax. dégg ngeen ko ni ko Baye Wuri ba waxee loolu moo tax moom Patrick moom moo tax Baye Wuri gën a am cawarte ci liggéeyu bi yàlla bii nga xamante ni ñu ngi koy def Baye Wuri ba dañoo bëgg nga defal ñu benn jàngat ci avant ngay bokk ci association taxawu ñu wéradi ban xalaat nga amoon ci ñi am feebaru xel ndax jàppoon nga ni feebaru xel moom bu la xësee dal bokk nga ci société bi wala bokkoo ci société bi wala jamono boobu musoo am xalaat lu jiitu Patrick moomu noonu noo daan dundee ak ñi am feebaru xel Baye Wuri. waaw daan nañ ci xalaat parce que ñun dañuy def musique ay artistes lañ parce que artiste moom da ngay waxee côté yëpp daan nañ ci xalaat mais liggéey bi daf ñu ko gën a yombalal ndax biñ ci bokkee ci lañ ci def ñaari son xam nga looy xalaat ak li nga gis bokkul dañ doon toog di inspiré li gars yi naan inspiration toog di xalaat mais biñ gisee liggéey bi dugg si dañoo jàkkaarloog ñoom di jëflanteeg ñoom moo tax après bind bi yomb ñu foofu mais daan nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax da ngay romb sa grand boo xam ne xamoon nga ko bi ngay xale yàlla def mu tàkkalikook sagoom nga koy romb da ngay am yërmande ci moom ndax boo sañoon du mel ni mu mel mais munoo ci dara yàlla miy tegee nattu moo ko teg. yàlla miy tegee nattu moo ko teg moom la Baye Wuri ba wax Baye Wuri ba lan moo waral tey feebar bii nga xamante ni mooy feebaru xel bëri ci suñum réewum Sénégal lan nga jàpp ni dëgg-dëgg moom moo ko war a indi ba mu dal nit ki ba feebar bu ko xësee dal rek ay mbokkam abandonné ko lan nga jàpp ni réellement mooy indi feebaru xel. waaw bokk na ci stress boo amul maîtrise day indi feebaru xel bokk na ci tamit ñu liggéey la parce que loolu moom yaakaar naa kenn du ko wax kenn fii sunu réew Sénégal liggéey nit mu dof te doo dox ba xof waaw loolu bari na fi ndax ànd nañ dindi benn sëf boo xam ne kiñ ko def dañ koo naawtal muy dox rek di dem keroog biñ ko dindee la tàkkalikook loolu bu dee mi ngi ak bakkanam bokk na ci tamit tux mi am na ñoo xam ne bu ñu tuxee rek dañuy feebar da leen di dal parce que du seen mbir mais nag li olof njaay naan bët yenuwul waaye xam na lu bopp attan kon nit ku nekk yaa war a moytu li lay yóbbee côté boobu noonu waaw. ku nekk yaa war a moytu li lay yóbbu côté boobu noonu Baye Wuri ba wax lu am solo ci li nga xamante ni tànn na ci ñetti point benn bi nee na lu jëm ci stress nañu bàyyi tegante stress nag li koy indi mooy waxal nit ki lu dul dëgg bokk na ci jiiñ nit lu mu deful bokk na ci nit bëgg lu mënta am mën na indi stress kon loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax Baye Wuri ba laal point bu am solo muy lépp lu jëm ci mbirum Sénébar moo xam lu ñuy tox la moo xam lu ñuy naan la moo xam lu ñuy lok la lu mu ci mënti doon mën na indi li nga xamante ni feebaru xel te moo ci gën a gaaw nag boobu moom mooy bu gën a garaaw bi ndax boobu su la dalee boo moytul dootoo wér loolu nag ndaw ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax Baye Wuri ba ginnaaw bi nga xamante ni Patrick moomu tax na nga bi nga gisee liggéey bi yàlla bii mu neex la lool bëgg nañoo xam sa première descente ñëw war a dem jàpp ay malade mental bis boobu noo ko dundee ci loo xamante ni musoo koo def musoo gis ñu ko def nan nga ko dundee Baye Wuri. waaw mbégte rek ndax may nuyu waale Baye Paate sama zimo
xam ne ñoo ànd man ak moom bi ñuy ndaw ba léegi moo ma njëkk a dugg ci liggéey bi nag daf cee dugg woo ma wax ma ko ne ma Baye Pape Niang teg na benn liggéey bu doy waar ma ne ko liggéey bu doy waar mu ne ma liggéey bu doy waar a ngi nii ma ne ko loolu yéeme na de nan la doyee waar mu ne ma dañuy wàcc ci terrain bi di jàpp malade mental yi di leen sang di leen wat di leen toppatoo ma ne ko est-ce que waaw loolu moom kawe na lool looloo tax ci laa jóge Mbuur ñëw replier bi ma ñëwee tamit lépp comme liggéey bi musuma xam nu mu demee ma ne sama calcul comme ñoom ñoo ma ci jiitu naay toog di leen suivre lépp lu ngeen def bu ngeen ko dugalee moom bu demee ci terrain bi bu ñëwee tegal ma vidéo yi wan ma affaire yi ma xool ci la ma mu mel ni daal yàllaa ma ne demal ci laa la woowee ñu jokkoo nga wax ma nu règlement yi di demee ma ñëw ci règlement yi bokk ci liggéey bi te sama première descente mooy descente bi ngeen mayoon Baye Paate Géejawaay mooy sama première descente te descente boobu tamit bi ma ñëwee dama yàqamti woon maanaam ñuy gis malade mental rek may dem di jàpp ñuy indi di wat di leen toppatoo moo tax bi ma ñëwee tiituma ci loolu ragaluma ci loolu damaa ñëw rek commencé jubali ci ñoom di jàpp di indi lépp rek ngir bëgg ñu dindil leen seen yére gaaw toppatoo leen lépp rek ci yërmande te yàlla rek tax. lépp rek ci yërmande te yàlla rek tax émission bi am na solo di gërëm ñi nga xamante ni jamono bi ñu ngi ñuy suivre à travers site internet bu association taxawu ñu wér di bu leen fàtte benn yoon bés ci abonné boobu teg leen ci seen baaraam cloche de notification bi bu leen ko fàtte ndax moo leen di permettre bépp vidéo bu ñu dugal rek mu ñëw ci sa téléphone YouTube moo ñu baaxee loolu. Baye Woury Ba ndax yow bi nga xamante ni ñëw nga ci li nga xamante ni mooy terrain bi ndax li ngay def di jàpp malade mental yi dañ la cee formé. wala yëg-yëg la boo ci am nan la mbir yooyu demee ndax bi nga yëg see rek da ngaa ñëw ñu ne la yow yaay dem jàpp malade mental yi wala dafa am formation bi foo xamante ni fa nga jaar Baye Woury. waaw maanaam yëg-yëg la rek du loo xamante ne nii dañ ma cee formé ndax nit moom nit ay garabam ki àndut ak xelam rek yow mi ànd ak sa xel yaay dem ak sa xel xool noo koy maîtriser ba dara du la ci fekk ndax parfois lu métti dal ñu si parfois nga ñëw song koo xam ne da lay dóor. dañ lay matt dañ lay jam dañ lay dóor yat dañ lay dóor xeer mais comme ñun ñoo opté woo pour jaamu yàlla ndax xam nañ ni ñii di ñu dóor romb nañ 1000 personnes yu ànd ak seen xel dóoruñu ñu kon ñii dafa am lu waral ñu dóor ñu dóor boobu nag dañ koy nangu jaamoo ko yàlla ngir dimbali leen te du tee dinañ leen dimbali te yàlla rek tax. mais Baye Woury li nga wax doy na waar nga jàkkaarloog sa moroomu góor mu am feebaru xel mu dóor la ndax malade mental mës na laa dóor ba nga yëg ni dóor nañ la. waaw. dóor nañ ma ba ma yëg ni dóor nañ ma mooy sunu bi ñu defee woon Liberté 5 sunu descente bi ñu defee Liberté 5 malade mental bu ñu fekk ci rue Bourguiba bi ñu yeb ko ci oto bi jigéen ñi dugg toog ba taxaw ci buntu oto bi mu mel ni yàlla ma ne xoolal waa ji ma gestu xool waa ji gis ko ni muy xoolee soxna yi ma xool ko gis ko ni muy xoolee soxna yi ma xam ne kii xoolu dóor lay xool. ci laa woo soxna yi ne leen génn leen foofu ñoom ñu génn man ma dugg foofu changé leen place man ma toog ci wetu waa ji di ma xool ma koy xool mu may xool ma koy xool ni may waxee noonu ba tourné di ko xool rek mu dóor ma coup te coup bi dañoo jàkkaarloo daf ma ko dóor teggi loxo bi rek sama bët bi neewi coup boobu noonu bokk na ci coup yi ma gën a dal ak sunu benn descente bi nga xam ne ñu ngi ko defee woon Mboro xombal waa ji ma dóoroon bëkk am na bi ñu defee woon tamit Kaolack ñu dóor ma fa coup màtt ma fa doy na waar daal mais dañuy nangu rek xam ne lii lépp ngëneel la rek ndax bu ñu àndoon ak seen xel duñ ko def waaw ñu koy sante yàlla sunu borom di continuer di gën a jaamu yàlla si ñoom. am na solo Baye Woury Ba ni mu ko waxee noonu la demee ndax fekke naa ko du benn du ñaari yoon maîtrise bi nga xamante ni moom la ko sunu borom may ndax sa moromum góor jàkkaarloog yow. dóor la ba sa bët bi neewi nga muñale ko xam ne tawat la ko yàlla suñu borom teg kon Baye Woury Ba wane na ci àdduna ni malade mental yi ak nuñ mënti mel dañ leen a war a bàyyi xel waruñu leen a dóor waruñu leen a toroxal waruñu leen a def loolu Baye Woury lan moo tax malade mental bi soxoree noonu ba tax yéen bi ngeen ñëwee rek jël ko mu am benn haine boo xamante ni am na seen diggante ak moom te fekk na yéen yërmandee leen taxaw na jóg ba mu dóor la lan moo waral malade mental bi dóor la entourage u dëkk bi la wala nekkin bi wala fi mu nekk loolu lan nga ñu ci mën a wax. waaw malade mental moom
àndut ak xelam nu mu mel rek ñi ànd ak seen xel ñoo koy def. malade mental buy dóoree xamal ni mayu ñu ko jàmm ñi ngi koy dàq ñi ngi koy toroxal ñi ngi koy sànni xeer la plupart malade mental yooyu ñooy dóoree boo leen jubsee rek dañuy foog ne liñ leen di def moom nga ñëw pour def si dañuy riposter. am na malade yoo xam ne nag bu ñu ñëwee ñoom duñu xam lan la dañuy siggi rek gis ñu ak suñu bëriwaay benn 3-4 personnes ñu jóg bëgg a daw ñu jàppanteek ñoom ñuy kërti pour rëcc foofu tamit boo amul maîtrise si biir kërti yooyu loxoom dalay dal te fu mu la dal day métti waaw lu ëpp nag loolu la moo koy indi. dëgg la bu wér li Baye Woury Ba wax am na solo seetlu leen ko yéen yi nga xamante ni yéenay suivre ànd taxawu ñu wéradi malade mental bi dëkk bi mu nekk nañu dundee ak moom noonu lay mel su ngeen baaxee ci moom day lewet laa biir woyof ci seen biir mais bu ngeen soxoree ci moom di ko sànni xeer du noppalu di ko toroxal di ko jànni bu bëggee lekk ngeen xañ ko lekk gi kooku noonu dafay amee xol bu tàng boo xamante ne mooy nekk ci moom day jàpp ni ku mu jàkkaarlool rek yow da ngay ñëw def si ko loolu waaye keroog bi nga xamante ni dugal ngeen ko ci toilette bi ba sang ko ndax bi ngeen ko génnee dafa continuer woon di dóore wala ban réaction la def moom malade boobu. biñ ko sangee ba pare malaati moom ku ci agressif di dóore di gaañeek yooyu buñ la jàppee ba wat la ba dugal la ci douche bi sang la boo génnee da ngay def ñaan waaw da ngay def ñaan da ngay xam ne lii la gars yi doon doyee ñu bëri dañ naan xaw ma woon lii la su ma xamoon lii la du ma sonn xaw ma woon lii la am na ñoo xam ne boo leen dugalee sang leen boo leen tegee rek dañuy giif nelaw la ñuy bëgg dootuñu tal leneen fi ñu toog la ñuy toog commencé lamsal da nga leen di jox lekk sax ñu téye ko duñ ko lekk ndox duñ ko naan noonu lañ koy téyee di nelaw mu leer nit ñi manqué woon nañ hygiène bii nii waaw. ndeysaan dégg ngeen ko ni ko Baye Woury Ba waxee mu amaat solo ba léegi nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax malade mental yi te sax dëkk di leen dimbali Baye Woury Ba mu mel ni bi ñuy dugg ci biir émission bi dégg nañ ci sa biiri kàddu nga ni yow musicien nga yow da ngay yëngu ci musique bëgg nañoo xam bu dee da nga yëngu ci musique ci ban fànn musique nga yëngu ak lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni moom ngay def ci ànd taxawu ñu wéradi boole kook sa musique nan nga koy dundee Baye Woury. waaw c'est pas facile moom mais dañuy jéem rek ndax xëcc bu daggul dikk musique bi maa ngi koy def yàgg nañ ci nag man ak Baye Pathé yàgg nañ ci parce que groupe la ñu woon groupe bi gars yi di dem ba mu des man ak Baye Pathé rek ñu jàpp taw bàyyi ba fi ñu toll nii en même temps ñu ñëwaat ci association bi mu gën a maanaam yombal suñu liggéey dafa gën a yombal suñu liggéey parce que musique mooy waxal jaam ñi nga xamante ne nii amuñu baat surtout ñi nga xamante ne nii sax ànduñoo ak seen xel ñi jar a waxal mooy malade mental yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi di fanaan ci territoire yi ñu leen di sacrifice di lekk ci mbalit yi di naan ci ndoxu petit yi xamuñu lu baax xamuñu lu bon surtout ñooñu ñoo gën a jar a kaasal waaw moo tax ñu am ci mbégte bu baax ci liggéey bi am ci fierté di gën a continuer def suñu musique. jërëjëf Baye Woury Ba ginnaaw bi nga xamante ni yaa ngi yëngu ci mbirum musique mu mel ni sax ci côté rap bi ci nga nekkee mu mel ni yéen defal ngeen association an taxawu ñu wéradi jëm ci malade mental yi benn son boobu noonu am solo ñi nga xamante ni ñooy suivre association bi seetaan nañ ko son boobu tey mi ngi ci plus de 290 000 vues wax dëgg yàlla loo xamante ni benn vidéo ci an taxawu ñu wéradi mosu koo am mu mel ni vidéo yu mel noonu daanaka bariwul Sénégal ndax Sénégal lu bari ci ñi nga xamante ni ñooy woy daanaka seeni woy jëmale wuñ ko ci malade mental yi yéen ngeen jóg te xam ne malade mental yi duñ leen fay amuñu luñ leen versé te amaana da ngeen di mën a wax ci ñoom lu tuuse nit ñi seeni xol pour ñu bàyyiwaat xel ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi ban son moom ngeen njëkk a def jëmale ko ci malade mental yi Baye Woury. waaw son bi ñu njëkk a def mooy mi ngi tudd bul ko jànni bul ko xalab yow nit mooy sa garab. sunu deuxième son bi ñu ci defaat mooy dañu maa naawtal yóbbu sama xel ndax dañu maa naawtal boobu yóbbu sama xel li tax ñu def ko dañoo yàgg dajak ay malade mental nga leen di laaj ñu naan la dañ maa naawtal damay dem rek en même temps ñu yamaat ci benn sëf boo xam ne dañ ko sëf ñun ñoo dindi sëf bi moo ñu inspiré dañu maa naawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génnee ma sama biir kër waaw loolu moo ñu ci gën a poussé
ndeysaan duñ leen bàyyi noonu dañuy ànd ak yéen dem seetaan clip bi nga xamante ni Baye Wuri Ba def na ko ak Baye Pathé Souma Baye Pape ñaa am na benn kàddu bu mu ci wax rek mais bariwul ñoom ñoo ñu ci inspiré nañ dem seetaan clip bi te ñëwaat. mala yaakaar ci moom 200 000 500 000 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma mu jaaxle lool heure ndékki bu jotee du ndékki bu heure añ jotee du añ kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp bu heure ndékki jotee te ndékki woo foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee bu heure añ jotee noonu bu heure reer jotee noonu moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel ana tey bu heure ndékki jotee fan lay ndékkee bu heure añ jotee fan lay añee te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma te ñoom ñun ci ñun lañu bokk nañu xam ne malade mental yi ci ñun lañu bokk. bul ko jànni bul ko xalaat yow nit mooy sa garab xanaa gisoo gi sa wet dafa am feebaru xel yaa ngi koy romb noor ak na wet doo ko bàyyi xel xamul lu saf mbaalu lewet yow xiif te du lekk mar te du naan ci mbedd mi lay fa naan yërmande foo ko romb aju mooy feebar te du faju jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal di ko sacrifier ngir alalu àdduna lii ñaaw naa lii dafa ñaaw bul ko jànni bul ko xalab fexal utal ko barab xanaa gis lu nu mu mel dafa am feebaru xel bul ko jànni bul ko ak saa dellu siwaat nañ ci plateau bu am solo bi nga xamante ni jàkkaarloo ak Baye Wuri Ba membre ci association taxawu ñu wéradi seetaan ngeen clip bu am solo boobu nga xamante ni def nañ ko mu tudd bul ko jànni bul ko xalab Baye Wuri Ba inspiration boobu dëgg-dëgg dañu bëgg ngeen ñëwaat ci expliquer ñu carrément son bi nan ngeen def ba mu réussir. waaw mooy dañoo toog ci ñoom rek ndax jamono yi ñuy def son bi jamono yooyu descente yi bëri na. ñun ñëpp am nañ yërmande ci malade mental yi bu ñu wàccee descente dañuy jooy ndax yenn malade yi nu ñuy melawoo yenn coono yi ñuy daj yenn feebar yi ñuy àndal te duñ ko mën a wax jaamu yàlla yi ñun ñu dugg ci ñoom ba commencé découvrir loolu ci ñoom moo tax jamono bu nekk rek suñu xol di tooy jamono bu nekk rek ñuy gën a xalaat nan la ñuy mën a sensibiliser jaamu yàlla yi ba bonne volonté yi teg ci seen loxo duggal ci seen loxo état duggal ci seen loxo ba ñu sauver ñi nga xamante ne nii ànduñoo ak seen xel nekk ci mbedd mi waaw. dégg ngeen ko na ci état dugal loxoom ndax ngir ñu mën a sauver ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd mi Baye Wuri dañuy dellu siwaat gis nañ leen ay guddi ngeen di jóg di dem di fekk malade mental yi ci tumuranke te olof Njaay da ngay dégg lu baree bari ñu ni kuy malade mental yi di leen gis nii bëccëg mais guddi malade mental boo ci dajeel rek nekkul malade mental mu mel ni am na ay baatin yu ñu doon nëbb ci biir malade mental yi fekk na malade mental bi ngay gis bëccëg moom ngay gis guddi lan moo tax ngeen di sacrifier seen dund ci nii amu leen salaire wala am ngeen salaire yéen a koy leeral ndax dañ leen di fay ci lan ngeen wéeru lan ngeen sukkandiku dafa am parti politique bu nekk seen ginnaaw di leen dooleel ba pare bañ a feeñ wala dafa am kilifa diine bu leen jiital ba noppi bañ a feeñ yéen liggéey bi ngeen di def lan ngeen ci yaakaar dëgg ba tax ngeen koy def ak lan nga ñu mën a leeralal ci li ma la laaj. waaw liggéey bi nag liñ ci yaakaar dëgg mooy fayub ëllëg yombal xiyaam fayub sunu borom lañ ci yaakaar ndax liggéey bi biñ ci nekkee ba léegi amuñu ci salaire kenn fayuñu ci dara te séntu wuñ ko ci liñ ciy séntu mooy ngërmande sunu borom rek ay tiyaaba yu bari sauver jaam ñi. yërmande lañ ci jiital nag moo waral ñuy wàcc ci terrain bi guddi di ci wàcc bëccëg ndax bu guddee dañuy tëdd day sedd da ngay tëdd sa néeg sangu sa mbaaju taal sa ànd ñoom ñu tëdd ci territoire bi ngelaw li di leen jaar fu ne benn chemise benn tubéy yërmande boobu dox nag moo tax ñuy wàcc guddi ci terrain bi di leen xool di leen sàng di leen jox ñuy barkeelu te yàlla rek tax. sant yàlla rek tax mooy kàddu yi nga xamante ni moom la Baye Wuri Ba wax continuer leen di abonné ci chaîne YouTube bu ànd taxawu ñu wéradi ci kanam tuuti rek
association bi dana tàmbaliwaat li nga xamante ni moom moo di descente yi dañuy xaar ba li nga xamante ni moom mooy Covid 19 bi ak li nga xamante ni mooy couvre-feu bi nga xamante ni njiitu réewu Sénégal joxe na woon ci ndigal ni woon le 20 lañ koy arrêté ñu xool ba xam dañ koy yokk wala dañ koy bàyyi waaye Baye Wuri ba tey mu mel ni bàyyiwu leen même ci jamonoy coronavirus bi ñu gis leen da ngeen di togg ay barkelu ñetti fan yu nekk di dem di ko jox malade mental yi kon léegi tere nañ daje mbooloo bi waaye yéen ngeen continuer di toggal malade mental yi vraiment bëgg nañ ngeen wax ñu réellement lan mooy baatin bi nga xamante ni moo ci làqu te nit ñi bëgg koo xam te xamuñu ko. waaw mooy il faut que ñu bàyyi leen xel parce que feebar bi am na ku nekk yaa ngi sauver sa bopp sauver sa njaboot ñoom kenn bàyyiwu leen xel nit ñi di daw di dugg ci kër yi bàyyi leen ci mbedd mi da ngay daw romb leen boo toggee doo ñemee jox kenn loxo ñu xam ne ñii bu ñu leen seetaanee beneen feebar dina amaat bu bokkut ak feebar bii ñuy daw ndax feebar bi dañ koy faj mais feebaru xiif ragal naa bu ëppee rek dee da si topp moo waraloon ñu takk suñuy laxasaay ñetti fan yu nekk togg ay barkeelu yu doy wàcc ci terrain bi di leen fa fekk am na ñoo xam ne boo leen joxee ñeenti palaat dañ koy lekk mu leeral ñi toog nañ ay fan yoo xam ne dañoo xiif yërmande boobu nag gën a tax ñuy accélérer jamono bu nekk rek ñuy wàcc di leen fa fekk di leen jox barkeelu di leen jox ñu naan. Baye Wuri ba nan ngeen di dundee yéen ak membre yi nga xamante ni ñoom ngeen bokkal association an taxawu ñu wéradi ndax da ngeen a xamante woon démb wala dafa am fu ngeen mës a daje wala liggéeyub yàlla bi moo leen boole ba tax tey ngeen bokk doon ay mbokk lan nga ñu mën a wax ci ànd bi nga xamante ni association bi ànd nañ ko doon benn jëmm. waaw loolu mbégte la ak contentement ndax ànd bi gën mooy ànd ci yàlla ndax ànd ñu ci ay caaxaan xamante wuñu ci dara li nga xamante ni nii yàlla sunu borom gërëmu ko fi ñu xamante mooy fi nga xamante ne nii loolu la yàlla sunu borom gërëm muy jaamu yàlla ci jaamam ñi moo tax ànd boobu ànd ci yàlla la ànd bu rafet la wax dëgg yàlla ñëpp joxante cër mu nekk lu rafet bu ñu wàccee ci terrain bi ñun ñëpp c'est la famille mu mel ni ñoo bokk ndey bokk baay waaw ñun ñëpp ku nekk di doxee ci loolu di wax ci loolu di dund ci loolu ba ñu egsi fii tey. jërëjëf dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom moo di ñaareelu xaaju émission bu am solo bile ñu ñëw nag ci cas yi nga xamante ni ñoo gën a dangereux cas yi nga xamante ni ñoo gën a soxor cas yi nga xamante ni ñoo gën a metti cas yi nga xamante ni ñoo joyloo àdduna Baye Wuri muy cas yi nga xam dañ leen a jéng malade mental yi ñuy jéng ay at yu baree bari Baye Wuri ba lan nga ñu mën a yaatalal ci lan moo tax ñuy jéng malade mental yi jéng bi baax na wala baaxul lan moo tax buñ leen jéngee bàyyi leen fa ay at yu bari gis nga bërki démb bi ñu demee fi nga xam ni moom mooy njaafat malade mental bi ñu fa jëlee jéng nañ ko lu ëpp 20 fukki at Baye Wuri ba bu fekkente ni am na kàddu yoo xamante ni fas nga ko yéenee yëkkati ci malade mental yi ñuy jéng lan lay doon ci yaatal. waaw mooy ñu bàyyiwaat xel xam ne malade mental bi doomu aadama la nit la comme yow miy jël seen dem di ko takk xam nga ni dafa àndut ak xelam ndax takkoo ko sa bopp kon jamono bu nekk rek ndem bëggoo mu génn loolu nga ciy bañ mais tëj ko dugal ko ci néeg bàyyi ko fa tëj ko ci tëj néeg bi dina toog mais pas nga takk nit ki seen ay at nag surtout xoolal ki ñu fekk Louga ki nga xam ne seen bi dem na ba lekk yàpp bi ba téye ci yax bi loolu dafa doy waar chaque jour nga koy romb gis ko mu toog fi mu toog ay at nga bàyyi fa chaîne bi sur place fa lay defee lépp après man su ma xalaatee dama naan lii est-ce que yërmande mi ngi ci est-ce que lii sax nga bàyyi woon ko mu dem gënul parce que tamit dafa doy waar bañuñu ku tëj malade mental bu déconné ngeen takk yóbbu ñu pikiir ngeen indiwaat tëj mais pas takk ay chaîne jëng ay at xoolal ki ñu fekk fële Kaolack waaw Njaafat plus de 20 ans benn place ci la toog ba léegi mënul dox mu leeral ni toog bu yàgg moo yàq tànk bi kon nañ bàyyi xel seen mbokk yi nañ leen jàppee ni seen bopp amul sama doom jàppee ko ni sa bopp bu dee yaa ko jur sax jàppal ni yow la def ko ni sa bopp bu boobaa lépp lu nga xamante ni lu soxor la di nga ko néeg a def. jërëjëf Baye Wuri mu mel ni nag malade mental yooyu ñuy jéng seeni mbokki bopp ñoo leen di jéng lan moo waral dëgg-dëgg nga yaakaar ni lan moo waral jéng bi parce que jéng boo gis am na cause parce que bu fekkente ni ki nga xamante ni moom lañ demoon njaafat bu dee am na feebaru xel tamit taxu koo demee noonu
lan nga yaakaar ne dëgg-dëgg moo làqut ci seen ginnaaw famille ba tax ñu jéng leen ndax léeg-léeg du ñàkk doole ndax léeg-léeg du seen baay am alal ñu xañ ko alal ji baay bi génn àdduna ñu bañ mu jariñoo alal gi ñu jéem ko sacrifier sànk ko ndax yu mel noonu duy faral di am ci biir ba waral ñuy jéng malade mental yi. waaw loolu nag du ma ne am na du ma ne amul mais xam naa ne mënu see ñàkk ndax nga jël nit rek mu nekk sa mbokk nga dem ci ginnaaw kër gi dugal ko ci benn néeg takk ko seen bàyyi ko fa plus de 20 ans non loolu yaa quelque chose loolu lu ñu jaral lijjanti la donte day dóore buñ ko yóbboo buñ ko piquéeree dina bàyyi dóore bi donte day dóore boo ko yóbboo ci sëriñ ñu fasal ko dinañ téye loxo yi dina bàyyi dóore bi mais day dóore rek nga jël takk loolu doy na waar torop lu ñu war a lijjanti la te lu jaral lijjanti la. dégg nga ko ni ko Baye Wuri ba waxee nee na loolu lu jaral lijjanti la dafa fekk ni nag suñu réewu Sénégal gi ñu nekk tey bu ñu la dóoree tooñ la dañ lay yóbbu ci yoon certificat médical daal di lay jël denc lu la mais ñu gis malade mental yi Baye Wuri ngeen di dox ci mbedd mi di gis malade mental yoo xam ni dañoo dindi seen benn tànk ndax yooyu da ngeen koy faral di gis malade mental yoo xamante ni dalay leer ni seeni mbokk wax nañ ni bi ñu génn ci kër gi amuñu woon problème boobu noonu mais malade mental bi nekk ci mbedd mi ay cëram di jekki-jekki di dem Baye Wuri nga yaakaar ni lan moo ko waral. waaw mooy ci li ñuy wax jamono bu nekk rek xam nga foo dem am na ñoo xam ne gëm nañ yàlla am na ñoo xam ne gëmuñu yàlla ndax alal da leen di jaral lu nekk seen àdduna loo leen laaj ñu dem uti ko indil la ko ngir am alal boobu noonu mun naa ne bu njëkk dama doon wax weñ ñiy takk ñooy dagg seen baaraam yi parce que yàgg nañ jàpp malade mental ki ñu téye woon Kaolack bi ma koy yëkkati baaraam bu ndaw bi daa wadd damaa téye loxo bi rek baaraam bu ndaw bi wadd nii sama loxo ma bàyyiwaat kooku ay jaaroo ko def mais ñu dawal ay jëmmi jamono ñu wooñu nañu am na malade mental bu ñu rendi kon ma xam ne loolu yëpp mun na ci am sacrifice mun na ci am sacrifice mun na ci am nañuy bàyyi xel loolu ut alal bu mu tax nga dugal sa bopp biir safara ba mu ëpp nañ bàyyi xel loolu nañ bàyyi xel yàlla sunu borom xam ne ñii nekk ci mbedd bi ay nit lañ comme ñun bu ñu leen utee alal loolu baaxul nit ku nekk na nga xool sa digganteeg sa borom. nit ku nekk na nga xool sa digganteeg sa borom émission bi neex na gaa yi nga koy wax noonu ci commentaire yi ndax yàkkamti woon nañu gis Baye Wuri ndax dañ koy gis ci terrain bi mais duñ ko gis muy wax ndax moom dafa jiital jëf mujjal li nga xamante ni moo di kàddu moom ci terrain bi day lekk ci waar wi di ci def liggéey bu mucc ayib malade mental yi di ko dóor di ko gajji di ko matt di ko tufli mu ànd ak yar ak teggin ak yërmande gu mat sëkk kon vidéo bi maa ngi bëgg képp koo xamante ni yaa ngi koy suivre nga soutenir ki nga xamante ni mooy Baye Wuri Ba soutien bi nag mi ngi bàyyeekoo ci yéen écran baa ngi noonu numéro téléphone ak ma ngi noonu koo xamante ni soxla na Baye Wuri Ba ngir woo ko ngir dëgëral ko ci ay kàddu ngir dëgëral ko ci am xalaat ngir dëgëral ko ci sax ci sa alal Baye Wuri Ba numéro ma ngi noonu di 77 733 35 33 moom Baye Wuri Ba mi mérito na payoor amul payoor de amul salaire liggéey bi dañuy liggéey ba wàcc am problème lu ñu reere te war na ko nag moom Baye Wuri mu am soxna nag wax dëgg yàlla ndax jot na moom Baye Wuri mu tabax ak njabootam te gëm naa ne bu amee njaboot bu amee soxna tey billaahi du bàyyi liggéey bi day ànd ak soxnaam dem di continuer di dimbali malade mental bi ñu ñëwaat ci beneen point bu am solo boo xamante ni bëgg nañ Baye Wuri Ba yaatal ci lu am solo Baye Wuri lan moo tax ñuy violer malade mental yi te ñi koy def dara du leen ci fekk buñ leen boolee kenn du leen lijjanti ngay gis malade mental bu jigéen bu ñu ëmbal kenn du ci wax mu am doom ñu jël doom ji yóbbu Baye Wuri Ba lan nga ñuy wax dëgg ci dundu malade mental yu jigéen yi ci mbedd mi yan risque moo ci nekk yan mitin moo ci nekk yan tiis moo ci nekk ba nga mën koo partager ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw doy na waar trop doy na waar lool man dam mais buñ ko yaataloon ba ci ñi nga xamante ne nii ànduñu ak seen xel sax waaye ñu jàpp xam ne ay doomu aadama lañ ci ay kër lañ jóge tawat bii lii moo leen ko yóbbee wére di xel moo tax ñu nekk ci mbedd mi di taxawaalu bu ñu leen bàyyi woon xel dëgg lu bari du ci am nga xool malade mental nekk jigéen nekk xale bu ndaw nga ñëw tëddee ko man dama naan ki ko tëddee sax moom est-ce que ànd na ak xelam est-ce que nit la nga teg ko coono ba pare di ko romb fi nga ko daan fekk di ko fa tëddee yow da nga ko fay romb gis ko biiram te doo volontaire mukk ne kii maa ko teg coono bi bu amee doom doo volontaire mukk ne kii sama doom la comme doo def loolu lan nga ciy àggee dafa mel ni ñiy def loolu ñoom seetuñu seen diggante ak seen borom
na leen leer ne àdduna bi fii tey lu fi waay liggéey bu ëllëgee yàlla dina la ko fay kon def lu baax rek moo fi am solo mais li ñuy def jigéen ñi ci mbedd bi metti na nga am sa doom surtout ñu jël doom bi yóbbu bàyyi yaay bi ak yaay ni mu mel ci doom moo tax malade mental yu bëri après du ñu réussir dañuy mujjee ñàkk seen bakkan parce que seen doom dem na ñu bëgg a boole nakar boobu ak feebar bi leen dal ak coono yiñ ci daj ñu bëri dañ ciy mujjee ñàkk seen bakkan seen doom ñu jël ko yóbbu ko doy na waar trop. ndeysaan doy na waar trop mooy kaddu yi nga xamante ni Baye Wuri Ba wax na ko wax ci jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk insécurité ci mbedd mi ñu abandonné leen toroxal leen mu mel ni Baye Wuri Ba li nga wax noonu ci malade mental yu jigéen yi am na solo ñi nga xamante ni ñoo leen di tëddee di leen sàkku ñoom sax ñoo gën a am feebaru ñooñu la ñu war a woowee dof yi parce que ñooñu ñooy ay dof ku fekk koo xamante ni dafa dajale juróom-ñaari problème yu bokkul muy am feebaru xel ay mbokkam abandonné ko mu nekk ci mbedd mi kenn du ko jox mu lekk mu nekk ci mbedd mi bu feebaree kenn du ko faj jamono bi nga xamante ni yaa ngi koy sàkku di ko tëddee est-ce que yëg nga ni mi ngi amee biir buy metti te mënu la koo wax est-ce que jamono boobu xam nga ndax mi ngi amee bopp buy metti te mënu koo wax nga fekk ko ubbi ay tànkam gaañ ko sàkku ko bàyyi fa lor mu wannu lor boobu noonu nekk ci mbedd mi du am lu mu lekk du dem hôpital du dem seetu boppam ba ni muy war a amee doom bu amee doom du jëriñoo doomam jooju noonu ak coono bi nga xamante ni daj na ko gisul benn mbokkam gisul kenn ku ko taxawu ba boobu jamono boobu noonu yow ni ko Baye Wuri Ba waxee Baye Wuri Ba dañ lay bàyyi nga defal ñu ci playback ndax dafa mel ni am na benn titre boo xamante ni tuddee ngeen ko naawtal da balaa ñuy ñëw ci naawtal nag fi nga xamante ni yaa ngi fay wax ni bul ko ëmbal di ko lor foofu dañu bëgg nga indil ñu fa benn playback bu am solo ndax point bi ci topp mooy naawtal ak liggéeyante bi su ko defee après ñu yëkkati jataay bi Baye Wuri. bul ko ëmbal bul ko lor baate aay bi reer na ma de aay bi reer na ma de bul ko ëmbal di ko lor yee bul ko ëmbal di ko lor kii warta wanu lor kii mënta yare doom ndax àndul ak sa goom ngalla waay sama waay nang ko xoole bëtu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay-saay bul si jéem a teg sa nafsu ndeysaan dégg ngeen ko Baye Wuri Ba nee na bul ci jéem a teg sa nafsu kon mu nekk loo xam ne lu am solo la yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci télévision yi nekk ci rajo yi ñu ngi leen di woo ci son yi nga xamante ni waa Fipp Koona def nañ ko ñeel malade mental yi ak yeneen son sax yoo xamante ni jëmul ci malade mental yi waaye lépp lu ñu ci récolté dañ koy indilaat malade mental yi ndax moom moo yar seen dund moom lañ bëgg ñu am jàmm ñoom lañ bëgg ñu soutenir leen Baye Wuri Ba léeg-léeg ngeen di yëngu ci cas urgent jamono bi nga xamante ni association bi membre yëpp demuñu cas urgent di dem sur le terrain di dimbali malade mental yi jamono boobu Baye Wuri dañ lay gis nga nekk ci wat mi nekk ci sang bi Baye Wuri yan coono dëgg moo nekk ci sang malade mental ak malade mental yi ngeen di gis ay ñaata temps la ñuy toog ñaata temps la ñuy toog du ñu sangu ndax da ngeen ciy gis ñoo xamante ni dañuy toog lu yàgg wala lan nga ñu ci mën a expliquer ci malade mental yi. waaw parfois ñu daje seek ñoo xamante ne nii dinañ sonn trop. ndax ku toog ay at yu bari sangu woo kooku boo koy sang dina mel ni fukki nit ngay sang ndax di nga bomb premier coup sotti ndox bomb deuxième coup sotti ndox bomb troisième coup sotti ndox ba tey yaram bi di niin tilim bi di génn ñooñu dañuy sonal parce que dañuy sang mais dañuy jaayante lépp rek ngir bëgg ñu set ngir bëgg ñu am hygiène moo tax du ñu découragé nu ñu munti mel dinañ jaayante ak ñoom ba ñu set léeg-léeg nga daje seeg ñoo xam ne nag da ngay xam ne ñii li ñuy wax rek bëccëg bi la ñuy dof guddi gi ay walliw la ñuy doon ñooñu boo dajek ñoom seen yére lu mu tilim lu mu bari boo leen sumee seen yaram day set wecc loolu moo ma si jaaxal. loolu moo ma si jaaxal Baye Wuri Ba li mu wax dafa am solo te it dafa nekk lu leer loo xamante ni ñu ngi koy gis ci li nga xamante ni moom moo di terrain bi Baye Wuri Ba nga dellu siwaatal ñu ci cas yi yan cas mooy yi nga xamante ni toppatoo ngeen leen fekk ñu sol yére yu bari. ban kaa nga ñu ci mën a joxoñal ak ñaata yëre la soloon bis boobu nga xamante ni yéen a ngi koy summi lan ngeen jànkoonteel bis boobu noonu. waaw mooy kaa bi ñu jàppee woon Fass Mbao
dugaloon ko ci station bi doon ko summi keroog damaa summi ba sama loxo yi tokki ba mënatumaa summi bàyyi paate continuer eggali summi bi dernière yéreem ay sax lañ ci fekk yére bee ngi kole ci yaram bi dernière yére bi biñ ko summee ay sax lañ ci fekk plus de ay 30 yére waajeen ko sol ñuy summi waaw loolu tamit dafa doyaat parce que ànduñoo ak seen xel lu ñu gis rek dañuy jël def seen yaram këyit ñu jël téye mbuus ñu jël téye morso ñu jël téye waaw moo tax parfois nga daje sax ñoo xam ne dañuy sol yére yu bari am na waa ju ñu fekkoon tamit pompier biñ ko séenee muy ñëw gars yi foog ne waa ji ab ponkal la njëkkate waa ji lim sol ci yére moom it ëpp na 30 yére biñ ko sumee waa ji tollul ni 6 kilos laa lay wax nii waaw mais loolu tamit nekk li nga xamante ni nii ñoom seen feebaru xel bi moo leen koy yóbbee rek waaw. Baye Woury Ba tey lan nga yaakaar ni moom moo war a doon solution ci malade mental yi ngir ñu jóge ci mbedd mi ngir ñu nekk ci jàmm ngir ñu nekk ci tawféex lan nga yaakaar ni moo war a doon solution bi tey ci jamono. waaw solution bi mooy centre kese mooy solution bi du doon centre boo xamante ne ni dañ naan psychiatrique la fi ñuy fajee malade mais day doon centre bi nga xamante ne nii fa la ñuy récupérer malade mental abandonné yi di leen fa téye di leen toppatoo parce que loolu moo am ci yeneen réew yëpp sunu réew mi rek la amul mais moo am ci yeneen réew yu bari am na ci centre moo mën a sauver malade mental yi nekk ci mbedd mi loolu bés bu ñu ko utalee ñun dinañ jeexal sunu dund ci liggéey boobu noonu dinañ leen sang dinañ leen toppatoo ku ci war a dem hôpital dinañ la yóbbu faj la nga jël say traitement ñu indiwaat la ba keroog yàlla di la delloowaat sa xel nga bokkaat ci société bi ñu delloo la say mbokk mbaa ñu utal la liggéey rek xam ne ci société bi nga bokk. ndeysaan loolu mooy delloowaat nit ki xelam ndax bëri na ci malade mental yi ñoo xamante ni boo leen sangee ba ñu set wat leen ba ñu seen bopp yi set nga jox leen ñu lekk ba suur bu ñu tëddee nelaw bu ñu yeewoo day mel ni dara dalu leen kon bokk na ci liy faj am xel. ki nga xamante ni moom la dal mu nekk ci jàmm nekk ci tawféex Baye Woury dañuy ñëw ci crise bi nga xamante ni moo am ci hôpital yi faj feebaru xel ñu gis ni garab yi seer na hospitalisation bi seer na waaye dafa mel ni nit ñi jamono bi ñuy ñëw hôpital day fekk c'est trop tard ñoom jeexal nañ lan nga leen di conseiller ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jubale seeni malade mental ñuy lekk seen alal ba mu jeex tàkk ñu ñëw ci hôpital yi dootuñu ci mën dara ba seen solution mooy malade mental bi nekk ci mbedd mi lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni feebaru xel njëkk dal na ko ay mbokkam lan la ñu war a def. waaw ñoom li leen di sonal mooy buñ gisee ni seen mbokk bi commencé na changé tàkkali ko sagom rek ci maamoni la ñuy dem commencé wër sëriñ yi ñuy lekk seen xaalis di leen reyloo ay xar di leen laaj ay njogu xar ay njogu bëy ay njogu nag. ñuy génnee xaalis bi di joxe te du ko faj bu ñu jeexalee tàkk nag soog a dem hôpital fekk affaire yi seer parce que garab bi dafa seer hospitalisation bi dafa seer te boo amul accompagnant boo amee accompagnant da ngay fay sinon nga boole lépp fay ko ndax malade bi il faut nga am ku la ko téel léegi nag ñi nga xamante ne nii seen mbokk yi dañuy am tawatu wéra di xel li ma leen di digal mooy ku ci ràññee sa mbokk gis ko mu commencé soppeeku commencé tàkkali kook sagoom amul sëriñ yóbbul ci hôpital parce que hôpital yi ñoo koy faj nit yóbbu nañ ko ci sëriñ juróomi at fajuwul ñu indi ko hôpital ñaari weer mu ne cocc kon nañ njëkkee hôpital bu waa hôpital gisul dara nag ñu soog a xam ne affaire ni ko sénégalais defee rek rab laak ay affaire ak yooyu ñu soog a dem nag ci maamoni mais ku mu dal nañ ko yóbbu hôpital sinon da ngay topp maamoni sa xaalis jeex nga ñëw hôpital ñu bindal la loo xam ne doo ko fay bàyyi ko ci mbedd bi ngay mujjee ndax doo ko téye. bàyyi ko ci mbedd mi lay mujjee moom la Baye Woury Ba wax ñeel ànd taxawuñu wéré di te yàlla rek tax ba léegi yéen a ngi ñuy suivre di gërëm suñu caméraman bu tedd bii di jinney caméraman yi di Baye Aliou Njambe TV di ñu jàppale ci xarala gi di am solo lool lool. Baye Woury Ba ci li nga xamante ni moom la ñuy ñëw muy point bu mujj bi nga xamante ni tey Sénégal ñëpp ñoom ñooy xaar ku wax ci li nga xamante ni moom moo di point boobu mu jëm ci liggéeyante bi lan moo waral ñuy liggéeyante mbir mi ñàkk a gëm yàlla la wala ñàkk a doylu la wala yow daal li nga bëgg mooy nit ki na ñàkk li mu yor moo lay def bànneex Baye Woury lan moo waral dëgg-dëgg liggéeyante bi ak ñi koy def lan la leen ci yàlla di xaar ëllëg yombal xiyaam. waaw safara rek mbugal rek ay duma yu metti ndax sa moroomu nit yow muy dund yàlla di ko jox yàlla mi koy jox moo la xañ moom xañu la
li muy am bul ko teg bët bum la naqari ba tax ngay sa xel di la yóbbu ci nga jëf ko jëf ju bon loo ko def bu ëllëgee safara ngay mujjee ji rek ndax liggéey nit mu dof nekk ci mbedd mi di taxawaalu ban njëriñ la amal mu perte li mu yor te li mu yor bu ko pertee yow doo si jot na la yàlla mel loo woon noonu ngay continuer di mel kon amul sens bu fekkoon da nga koy liggéey mu dof alal ji yow nga yor ko sax yor sa alal mun na la amal sens si dund bi ngay dund ndax yor nga sa alal topp nga sa nafsu boo dee moom du am sens ndax mbugal bi dalay dal mais nga liggéey nit ki mu dof li mu amoon yow munoo ko am nga yàqal ko àddunaam loolu nañ ci bàyyi xel surtout suñu réew bi Sénégal dañoo tàmm liggéeyante dañuy liggéey nit mu dof ñu koy kompaloo naan da doon tux yàmbaa ba dof fekk ñay wër di naan da doon tux yàmbaa ba dof ñooñu seen loxo génnu ci nañ bàyyi loolu nit day tux sax ñu profité ci tux mi liggéey ko mu dof ne tux mee ko dofloo loolu moo am suñu réew mi nañ bàyyi loolu nañu ragal yàlla nañ jëloo buum ca mboy mboy nga xam ne nit ay garabam yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg yow heure boo xëyee rek yaa ngi xool liy fitnaal doomu aadama li koy yàqal nga ciy dox loolu coono la coono bu métti waaw loolu coono la coono gu métti wax dëgg yàlla mu too kii nga xamante ni mooy symbole ci association ànd taxawu ñu wéradi mu di Baye Mouhamed Ndiaye mi nga xamante ni moo nekk ci nataal bi Baye Wuri Ba premier jour bi nga xamante ni gis nañ ki nga xam ne mooy Baye Mouhamed Ndiaye dañoo bëgg nga indil ñu ci ak yaatal ci historique am ci dundam ak yéen ci hôpital bi parce que yéen a sacrifié woon bàyyi seen kër yi bàyyi seen njaboot yi bàyyi seen lépp nekk ak moom ci hôpital bi mag moo xam ne mënulul woon boppam dara ngeen nekk ak moom 24 heures sur 24 ba ni nga xamante ne noonu la wuy jee boroomam lan moo la ci neex ak lan moo la ci naqari ak lan nga bëgg tey nit ñi bàyyi ko xel ci référence bi nga xamante ne mooy Baye Mouhamed Ndiaye Baye Wuri nga ñëwal ñu ci premier jour bi ba fi Baye Mouhamed Ndiaye doggee génn àdduna Baye Wuri. waaw ndeysaan sama xol day tooy sax su may wax ci Baye Mouhamed Ndiaye ndax dañ koo defoon comme sunu papa premier jour bi ñu ko gisee bi ñu ñëwaatee di ko wër ba nuñ ñu woowee nañu mi ngi ci benn place bu jàkkaarloog bërëbu liggéeyukaay paa bi jour bi ñu demee di ko jëli rek ñu ngi ko fekk mu tëdd di lekk loolu moo ci gën a daw sama yaram café bi day tëdd di ko naan mënul toog pour lekk lépp lu muy def fi mu tëdd lay tëdd di ko fa def sama yaram daw bés boobu ñu jàppoo ko dugal ko ci oto bi yóbbu ko hôpital li njëkk a def mooy bi ñu eggee fan si toilette lañ ko yóbbu directement ak sama waa ji paate summi ko sang ko ba mu set ut ay yére bees solal ko ñu nekk ak moom hôpital Fann nekk fa ba xam ne ñoom mënuñu ko téye ñu jëlee ko fa indi ko hôpital Thiaroye bu Sicap Mbao bi nekk fa ak moom parce que mag la mënul woon dara ñun ñoo koy sang jamono bu nekk dañ koy changer ndax mag la waaw jamono bu nekk rek dañuy ñëw changer yére yi doo ko mën a bàyyi foofu dem ñoo koy jox mu lekk ñoo koy toppatoo loolu tamit nekkoon na mbégte bi nga xamante ni nii man loolu dama siy kontaan waaw parce que damay xam ne kii mënulul boppam dara mais man lii ma koy defal maa ngi koy def ak mbégte parce que li may def man maa ngi fay gis sama bopp bu doon sama place la bu doon man maa nekk ci place am tey waaw yërmande boobu laa si doon jiital léegi nag liñ ci gënoon a bëgg ñun mooy mu sauver xamoon ay mbokkam loolu mu ci gën a nakari li mu dem te gis ñu benn mbokkam te lancé ay vidéo am fi mu dëkk yëpp am ñu jot a ñëw ba ne ay mbokkam lañ dem ba ci biir génnaat ci jaaraatuñ fa loolu mu ci gën a nakari ci Baye Mouhamed Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana. allahumma amiin Baye Wuri Ba duñ la bàyyi ndax Baye Mouhamed Ndiaye am na ay kaddu yoo xamante ni maa ngi fàttaliku bis am na bis boo xamante ni nekkoon nañu ak moom hôpital bi nga xamante ni li ñu koy fajee sunu xaalis jeex na mi ngi yàgg ci hôpital bi te xamaguñ kenn ci ay mbokkam am na benn bis ngay waxtaan ak moom ba mu am fu mu dugg ak yow di la wax ni loolu règlement de compte la seen waxtaan boobu nan la demee woon nga fàttali ko ñi nga xamante ni ñooy seetaan vidéo bi. waaw si jamono yooyu noonu liñ bëggoon mooy mu gis ay mbokkam bi ma toogee boobu wax ñu sax commencé naa lëndëm tuuti ma toog si wetam di ko laaj naan ko waa papa dañoo bëgg nga wax ñu kenn si say mbokk ñu dem jëli ko mu ñëw bu ñu xamee sa kër jël la yóbbu la fa ñun mun nañ bàyyi suñuy kër yi fekk la foofu chaque jour di la sang di la toppatoo te say mbokk duñ la laal ñun mun nañ continuer mission bi mais li ñu gën a yitewoo mooy ñu xam sa mbokk identifié wul
mu ne ma loolu règlement de compte la ma wax ba sonn mu ne ma non loolu secret la du ko wax loolu tamit gënoon maa jaaxal ci dund bi ma ne ko mais père yow mag nga fi mu ne nii mënuloo sa bopp dara yow bu la nit tiimee yërmande rek la war a jiital mais du leneen yow règlement de compte wàcc na la fii nga toll nii yow règlement de compte yàlla tegu la ko loolu wàcc na la wax ñu sa mbokk paa bi bañ nañu loolu règlement de compte la. ndeysaan loolu règlement de compte la bi nga xamante ni yàlla suñu borom dogal na nag Baye Mouhamed Ndiaye feebar bi gën a augmenté wu Baye Pathé moo nekkoon ak moom xam naa ni émission bi di ñëw Baye Pathé la ñuy dalal ci plateau bi ndax moom tamit bokk na ci ñi gënoon a jege Baye Mouhamed Ndiaye ba ci lekk gi Baye Mouhamed Ndiaye mujjee dugal ci gémmiñam Baye Pathé Souma moo ko doon tibb ci fonde bi di ko jox Baye Mouhamed Ndiaye munu koo jàllale mu nekk loo xamante ni lu metti la di sukuraat gisoo kenn ci say mbokk taxaw di sukuraat nekk ci état bu metti di sukuraat say moroomi doom ñoo xamante ne ñoo la jële ci mbedd mi ànd ak seen association ànd ak benn nit koo xamante ni liggéeyal yàlla rek lay def bëggul ku ko tudd ci ay réseaux sociaux moom xam na yàlla xam na waaye ñun ñi toog xam nañ jëmu jooju noonu yàlla nañu ko yàlla fayal. Baye Wuri Ba ci Baye Mouhamed Ndiaye bis bi nga xamante ni génn na àdduna fële ci hôpital Fann sunu àdduna yëpp a tukki woon ñëpp a doon jooy Baye Mouhamed Ndiaye dañ koo dëjal fii lañ ko dëjalee ci siège bi fii lañ ko dëjalee mi ngi génn àdduna le 29 septembre 2020 ci la génn àdduna ba mu amee ñeent fukki guddi ñaanal nañ ko te it bokkul ci mort inconnu yi donte ni fa lañ ko denc danañ fa dem utal ko fa tableau tabaxal ko te jëmmi yàlla tax ndax duñu ko fàtte mukk yàlla tracé na ko ci sunu dund te dootu ci génn ba ilaa yawmi diin Baye Wuri Ba mu mel ni nekkul malade mental boobu rek moom moo génn àdduna ci seeni loxo am na keneen koo xamante ni yéen a ko doon faj muy Amady Ndiaye tànk bi lakkoon lakk bu metti ngeen doon ko fekk fële ca marché Sam di ko taxawu bi mu génnee ci seeni loxo ci la faatu nga yaakaar ni faatu googu lan moo ko causé ak lan moo ko daloon ba ngeen demoon fa di ko toppatoo. waaw dama naan dafa libéré wu rek ndax dafa sonnoon ci dund bi nekk na mag tànk bi ñi ngi fekk mu gaañu laxas ko ba mu nëb premier jour bi ñu koy defar pansement kenn mënul nooy tànk bi jour boobu yow yaa ko doon defal pansement ñun sax ñemewuñu woon sëgg ci tànk bi ndax ni tànk bi mel ñu koy faj ba mu commencé yëg tan heure bu ñu ñëwee mu ñaanal ñu xam ne mi ngi yëg tan ndax mënul woon dox da doon tëdd sur place bi ñëwee mepp ko yóbbu ko ci duus yi sang ko changel ko ay yére nga fajal ko tànk bi mu yëg féex bi ñëwaatee nee na ma fiis bi ma tëddee dama nelaw loolu gën a mën neex mais yàlla def tamit ñu teel a gis ay mbokkam mbokk yi ñëw récupérer ko si ñun yóbbu Bambey quelque temps ñu wooñu ne ñu faatu na ñun ñoo fa àndoon ànd dem ci rob bi teewee dëj bi ñaan bi après ñu ñibbisi moom it yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana. jërëjëf yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana Baye Wuri Ba ànd ak ñun ci ànd taxawu ñu Wéradi TV ci émission jàkkaarloo bile Baye Wuri Ba ndax yéen seen liggéey ci malade mental yi ci mbedd mi rek la yem ndax ñi nga xamante ni ñoo am seeni malade mental ñu nekk ci biir kër yi te bëgg sax ku leen sang wala ku leen watal wala ku leen toppatoo solo leen ay yëre ndax liggéey boobu da ngeen ko def bu fekkee da ngeen koy def ndax da ngeen di fayakoom du ngeen fayaku loolu mi ngi des ci yéen ndax malade mental bu nekk ci biir kër la ndax loolu da ngeen koy faral di def ak ku ko bëgg tey fan la mën a jaar pour mën a jokkoo ak yéen pour ngeen dimbali ko ci malade mental bi nekk ci biir këram. waaw dañuy ñëw ci biir kër fekk fa malade mental dimbali ko ndax di nga gis malade boo xam ne mi ngi ci biir kër gi mais waa kër gi dañ koy ragal duñ ko ñemee. donte mi ngi ci néegam nag ñi ngi koy jox lekk ñi ngi koy jox naan mais seen problème mooy mu sangu kenn ñemewu koo dugal ci douche bi kenn ñemewu koo sang malade yooyu ñun buñ ñu woowee dañuy dem dimbali ko mu sangu te yàlla rek tax hygiène boobu lañ soxla dañ koy sang ba mu set defaral ku néegam génnee mbalit bi fa nekkoon ak lépp ba mu baax ñu bàyyiwaat ko këram bu fekkee seen waa kër ñu ngi doon traité ñu continuer traitement yi waaw loolu nag ku ñu woo ci 77 190 77 67 ku ñu ci fu ñu ci waaye woo ñun dañuy ñëw ñun malade mental ñi ci mbedd bi ñi ci kër yi parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ci kër yi ñoo gën a sonn sax ñi ci mbedd yi comme ñi ñuy fekk ñu jéng leen ñoo gën a sonn ñu nekk ci mbedd yi ñoo leen gën a sonn foofu am na ñoo xam ne ñu ngi ci kër yi li ñu fay dund dee sax moo leen koy gënal
parce que seen waa kër yi ñoo dul am moyen kuy wër nag di lijjanti loo lekk kooku amoo loo jëndee ordonnance bu dëgg rek neexee ñooñ tamit dinañ leen fekk ci kër yi du leen soutenir di ci def suñu kéemtalaay kàttan te yàlla rek tax. di ci def suñu kéemtalaay kattan te yàlla rek tax noonu la ñuy sante képp koo xamante ni yaa ngi nekk membre ci association bi moo xam nga nekk ci diaspora bi moo xam nga nekk international fu ay mënti nekk rek invité nañ la ci suñu plateau bi nga xamante ni mooy plateau jàkkaarloo ak membre association bi fu ay mënti nekk ku jóge bitim réew sax bu ñëwee dinañ ko dalal waxtaan ak moom ci liggéey bi yàlla bi nga xamante ni bokk na ci Baye Wuri Ba ñu ngi lay sant di la gërëm di la laaj yan kaddu mooy sa kaddu yu mujj ngir ñu mën a yëkkati jataay bi. waaw di nuyu ñëpp rek di wax ni kontaan bu baax ci plateau bi ñu invité di gën a ñaaxaat jaamu yàlla yi nga xamante ni nii tey ñoom ñoo nekk di dund ak malade mental yi ci mbedd bi ñu leen di bàyyi xel bu baax di leen toppatoo ñi nga xam ne ñi ngi ci buntu kër yi boo toggee may leen ñu lekk yàlla nga ciy jaamu rek jaamu ci yàlla te yàlla tax ñu leen di may ñuy lekk di leen may ñuy naan ñi nga xam ne ñi ngi ci mbedd yi tëdd sonn nga romb nit ki ñetti fan mu tëdd sur place war ngaa mën a jaayante woote bu dee sapeur nga woo sapeur boo xamul sunu numéro boo xamee sunu numéro nag 77 190 77 67 nga woo ñu ñëw xool kooku lan moo ko dal parce que la plupart dañuy jëli malade boo xam ne dañuy ñëw ñu ne ñu kii def na fii une semaine fi mu tëdd la tëdd gis ñu ko mu jóg loolu tamit nañ ciy bàyyi xel bul gis nit ki tëdd sangu rek nga koy romb ci mbedd mi ki tëdd sangu nga koy romb xam nga ne àndut ak xelam ndax yow tëddoo ci mbedd mi sangu kon nan leen di bàyyi xel bu baax di leen jox ñuy lekk ñi ci sonn nañ ñu woo ñu ñëw dimbali leen bu jaree ñu yóbbu hôpital topp seen traitement bu ñu gisee seen i mbokk te yàlla rek tax. sant yàlla rek tax loolu mooy kàddu yi Baye Wuri Ba ñii ñoo am yërmande ñii ñoo baax ñii ñoo liggéeyal yàlla te séntuwuñ ci fay ndax ki nga xamante ni boo ko sangee ba pare du la wax sa jërëjëf boo ko joxee lekk du la sant du la gërëm loo ko mënti defal du la sant du la gërëm du la wax dara lu dul ubbi ñaari bëtam xool la bëti mbégte est-ce que du sax ñooñu nga xamante ni ñun ñu ngi leen di toppatoo est-ce que du ëllëg yombal xiyaam ñooñuy won suñuy kër yi àjjana lan moo ñu ci wóor malade mental yi dañoo jara bàyyi xel di leen sauver di leen suturaal di leen jox ñu lekk te yàlla rek tax kon loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci seen deuxième numéro bi jàkkaarloog membre association ànd taxawu ñu wéré di ki ko doon amal tey di Baye Pape Niang di njiital ànd taxawu ñu wéré di te yàlla rek tax di leen jaajëfal di leen sant di leen gërëm ba beneen yoon ci beneen invité asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.